Fadilou Keita ndax li mu wax war na koo wax laataa ñu ciy sori dañu leen di bàyyi ak kàddu yi nga xam ne moom la Fadilou Keita wax ba ñenn ñi am interprétation bu ñu ci def ñu door ci dellu si joxe ci sunu jàngat ak sunu gis-gis ci kàddu yooyu nga xam ne Fadilou Keita yëkkati na ko jëme ko ci CDC bi nga xam ne moom la jiite tey ak la mu wax ne ma nga fay am. man mun naa leen ne man Caisse de dépôt nit daf may bind ne ma jëloon naa fee 1 milliard delloo naa ko fa. pourquoi parce que man maa ñëw def samay revue ak samay équipe xam samay dossier fu nekk ñu jaar ma fa pour jéem a négocier wala waxtaan mais benn maître moom moo am mooy amuñu problème ak yow bugguñu nga am jafe-jafe waaye li nga xamante ne askan bi da ko moom delloo fa ko delloo ko fa. moo tax ñun ñu ngi rëkk tey rek la ma nit mujjee woo ne ma am na x nombre de loo xamante ne ci ay alal nangu naa delloo ko soo bëggee ma saisir sama avocat nga boole mag di ñu réglé ko loolu inspection générale d'État bi nekk biir Caisse de dépôt mun na ko attester. kàddu yi moom la Fadilou Keita yëkkati barke démb ca Seneweb mu am ay nit yu wax ne Fadilou Keita gannaaw dafa am ñu jël alalu réew mi ay milliards di delloo ci suuf ñi leen di bàyyi ak nëbbu kon ñi nga xam ne dañoo jël téléphone wala ñi nga xam ne dañoo jëloon ganaar ñu jël leen dugal leen ci kaso bi ñooñu tamit nañu delloo ñu daal di leen di bàyyi bañ leen a tëj waaye jàpp naa ne ñooñu interprétation bi ñu def dañoo juum ndaxte fi Fadilou Keita di waxee pour man nekkul ay nit yoo xam ne dañoo sàccoon daal di dem ak moom waaye ay nit yoo xamante si ne dañoo leboon ci keesu CDC ndaxte CDC bu ma juumul banque la genre banque la maanaam day leb la xaalis ñi nga xamante si ne dañoo soxla xaalis bu baree bari bu ñu demee CDC da leen di lebal daal di am ay intérêt yoo xamante si ne daf koy teg ci loolu mu leen lebal bu ko defee ñooñu leb te ñoo war a fay yaakaar naa ne Fadilou Keita foofu lay waxee pour man waaye nekkul ay nit yoo xam ne dañoo sàccoon xaalis ca CDC ñoom Fadilou Keita ñëw gis ci kayit yi ne kii jël na fi xaalis ñu woo ko pour mu fay muy jaar ca suuf di fay wala di jaay ay këram ngir fay loolu yaakaaruma ko waaye li ma yaakaar mooy CDC comme genre banque la am na ay nit yu fa ñëwoon lépp fa xaalis ba pare bëggoon caa tëdd wala yu ni mel moo xam délai ba daa jot te fayuñu wala lu ni mel waaye daal ak lu ci mën di xew CDC moom man ci ni ma ko njorte genre banque la buy lebal nit ñi xaalis ko fa leboon xaalis nag war koo fay te fayoo ko normal na Fadilou Keita mi jiite mbir mi woola pour nga fay boo fayee nag moom kooka jëratul muy def ci wàllum yoon ndaxte da ngaa leboon même bu dee leboon nga te waroon ngaa fayoo baneen njiit bu bees ñëw na taxaw ne la da ngay fay boo nangoo fay amul problème boo nangoo fay rek sa bor la xam nga ne lii yaaka leboon nangu nga koo fay loola amatul problème pour man kon wàllum yoon ak wàllum kii mën na caa bañ a am njariñ day mel ne rek wàllum DER bi boo ko jëlee xam nga DER Aïda Mbodj ñëpp gis nañ ne moom dafa taxaw ne képp koo xam ne leboon nga ci DER bi da nga fay boo fayul yoon dana dal sa kaw noonu la demee rek parce que ñooñu dañoo ñëwoon ca DER lépp fa xaalis war koo fay ba ñuy lépp dañoo lépp pour fay léegi nag dañoo fayul ñu taxaw ne leen nag li ngeen leboon ci DER da ngeen koy fay boo leen fayut ñu dem ci yoon boo fayee même bu dee retard am na itam waaye l'essentiel gam mooy fay gi am na boo fayee amul problème boo fayul nag yoon dal sa kaw yaakaar naa ko te boobu la Fadilou Keita di waxee rek maa ngi jéggi